abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné. auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmani rahim allahumma zakirna kullu ma nasina wa hallimna kullu ma jahilna fa yakun. gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan ngërmande yàlla wàcce suñ sëriñ si Ahmed Tidiane moo la wàcce ba si suñ sëriñ xalifa si Ahmed Tidiane ku ko doon ci maqamam bu feeñ ba ak bu nëbb ba doon mbootam muy Mawlana Cheikh Ibrahim. ñu ñëw yéen seen darsu ñetteel ñu war ko dalee ci wa taqiru salaati. ñu ngi leen di jàll nañ première deuxième ñu ngi ci troisième darsu bi. ñu ngi gërëm site bi nga xam ne moo ko jàllale muy Ndaw TV ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaan yàlla xaar ko. borom Laxdari ba tey mu ngi ci jàngale yi li nga xam ne mu ngi koy moytu ndikaloo mukalaf bi ak li nga xam ne mu ngi koy digal mukalaf bi. mu ni wa taqiru salaati yéexee julli an awqaatiha wali sa waxtu wa yéexee julli ba waxtu wa paase maa ngi la koy moytu ndikaloo yow mukalaf bi soo ko defee am nga ci bàkkaar te it am bàkkaar gi tu tere tamit bu waxtu wa jaalee danga ko fay ndax am naa si bàkkaar rek jot ma koy julli boo yoree botu julli danga ko war a fay boo ko fayit mu ngi ci sa loos dana ko jàngale ci kanam. kon du dagan ci mukalaf bi mu yéexee julli ba waxtu wa paase boo ko defee rek am na ci bàkkaar. wala yahilu du dagan loo ñeel mukalaf suhbatu faasiqin ànd ak kàccoor daganut ci mukalaf bi mu ànd ak kàccoor mooy ku bon. képp koo xam ne daa bon booy ànd ak moom dangay bon. loolu moo tax ñi tere nit ki muy ànd ak ku bon ku baax lay ànd ak ku bon ànd ak ñu bon ñi. te it wax na la sax ku bon danga ko war a tong mooy bul ànd ak moom sa ba muy def lu bon. bu dee daa yor cigarette ngeen jëm fenn mu topp leen ne ko li nga yor nii de boo ko sànni doo ñu topp dëppal bu ko defee moom dana xam ne kon su yoree lii bokkut si nit ñi. kon bul ànd ak kàccoor wala mu jaala sa toxo du caageen ngay toog ak moom. képp koo xam ne yi fi naafiq lay def di rey nit wala muy wuruj wala muy rambaaj wala muy tux wala muy naan boo koy def bul toog ak moom ndax lim lay moytandikuloo mooy nga dem ba def li may def. waaye nag wala mu jaala sa toxo man ngeen di bokk avion mën naa dagg billet nga dagg billet fekk ngeen bokk avion. kon bi xayri dururité si lu dul lor mu ngi doog a ñëw maanaam yàlla dalaa not ngeen bokk avion far ngeen dend sées muy lool ba tey loolu moom am ngànt la rek waaye su ngeen wàccee rek ku si nekk naaw jaaroo taalam dem yoonam. waaye daal budul lor rek bul ko nangu bul toog ak moom bul ànd ak moom. wala yetlubu bul sàkku di daa am maxluqiina ngërmande koo xam ne dañ ko bind bi sax ci xaalaqi bay rotal aji bind ji. mooy lan nga sàkku ngërmande koo xam ne dañ ko bind ba ndigalal yàlla wàcc lu mel ni julli wala xoor nga xalab ko fële ngir mbindeef muy loolu tamit bul ko def. mu ni xaala wax na allahu yàlla subhanahu wa taala ñeel na ko wa taala kawe na wallaahu yàlla li muy wax ni aaya la nag mu ngi ci sourate tawba ci aaya 26. mu ni wallaahu yàlla wa rasuluhu ay yonentaam ba xaq ñoo gën a yelloo an yordu ba gërëm leen in kaanoon ndekam nekk ngeen muslim mu'miniina ji jullit. mu ni bu dee ay jullit ngeen yàlla ak yonenteem ba rek ñoo yelloo ngërmande. kon bu leen topp ngërmande koo xam ne dañ ko bind bu leen ko topp bay rotal koo xam ne moo leen bind mooy yàlla. mooy lan bu leen topp ndigalal nit bay rotal waxtu julli wala bay rotal li nga xam ne mooy xaqi koor wala xaqi xasaka lu mu mën a do rek si li nga xam ne digle nañ ko rek bul topp nit ba mu rotalal la ko.
wa qaala wax na lii di ñëw hadis la ali si moom salaatullahi julli yàlla suma salaamoo topp salmoom mooy alayhi salaam léer foo ko déggee rek yonent bi moo wax laa taata bul topp li maxluuqi ñeel koo xam ne dañ koo bind bi mu fi muhsiyati xaaliqin ngay mooy aji bind ji yonent bi tamit wax na bul topp kuñ bind bay mooy ki nga xam ne moo la bind ko mooy lan mooy bul topp ngërmande nit bay rotal xàq yàlla kon daal nit ki lépp loo koy defal moo xam muy lëggéeyam ak lu mën a dof waxtu julli jotee rek dewal nga teg loolu nga dem julli ji waaw heure bii nii boo ma yéegee si lëggéeyukaay balaa ma wàccaat waxtu nangam dana paase kon fekkee man nga ma may ma julli sama waxtu su ma yeggee si barabu waxtu bi fekkee mënu ko rek kon ba tey boo ko defee rek def nga li nga xam ne moom la yonent bi wax toll nga li nga xam ne mooy yàlla mi nga xam ne moo la bind kon waxtu julli daal fu mu jotee ak lu mu la fekkee rek fexeel nga def ko may nañ la sax nga boolante julli boo fekkee ne da ngay tukki boo xam ne leer na ne diggante bi doo si wàccaat may nañ la nga boolee takkusaan kii tusubaar takkusaan loolu yëpp pour nga bañ a waxtu rata julli gi la wala yahilu daganut loo ñeel mukallaf bi an yafaala mu jëf fihlan jëf xataa yaxlama lu dul mu xam hukkama laa yaate yàlla fii sa jëf ja daganut benn mukallaf muy def rek di tërëree loo xam ne amul ci benn xam-xam booy julli war ngaa xam naka la ñuy jullee war ngaa xam bu yàqoo niñ ko deferee booy xoor war ngaa xam ni nga xam ne mooy koor ak bu yàqoo niñ koy deferee booy takk sëy war ngaa xam niñ koy defee ak li nga xam ne bu yàqoo niñ ko deferee kon daal mukallaf bi wartu jëf dara lu dul dafa xam la si yàlla wax soo ko xamut waaye sala na nga laaj alxolama u borom xam-xam ya boo xamut na nga laajtee ndax yàlla moo wax ne fasal an sikri in kuntum la talamoona soo xamul laajal ci xam wa yaxtadi na nga roy bi muttabiina li sunnati muhammad na nga roy si ñi nga xam ne topp nañ sunnaay muhammad te it sooy roy si borom xam-xam yi na nga roy ki nga xam ne mu ngi topp sunna koo xam ne daa réer booy roy si moom da ngay réer sallallahu alayhi wa sallam ina la si na gaaya nga xam ne nag yeddaloona dañuy tegtale xalaa taati laay si topp yàlla na nga roy si ñooñ de waaye nag na nga moytu wa yuaziroona na nga moytu man ña nga xam ne man taban seytaane ñi nga xam ne dañoo topp seytaane na ngeen moytu te it na nga jonjoog ña nga xam ne dañoo topp yàlla te it wala yarda bul gërëm li nafsi sa bopp de maa ña nga xam ne radiya gërëmoon nañ seen bopp ñi nga xam ne gërëmoon nañ seen bopp dem ba gis seen bopp ne ñoom ñooy def ñooy dindi waaw muflisoona mooy woy felasiya mooy ña nga xam ne woy nañ alisina mooy ña nga xam ne daat sànkoon nañ ahmaarum seen dundu ala xayri taatillahi si lu di topp yàlla mu ni képp koo xam ne da ngay dund te toppoo yàlla rek sa dund gi sànk nga ko mu ni ñooñ nag mooy ña nga xam ne woy nañ bu njëkk bu yàgg lépp loo leen wax ñu ni kama wajanna abana sin bàyyi lii lañ newoon si la ñene mu ni ñooñ moom seen dund ga sànk nañ ko mu ni ñooñ bu leen topp fa yaa sartuum mu ni ñooñ de woonaa seen ak perta wa yaa toolu bu kaa iim ñooñ kat woonaa seen yàgg ak jooy yowmal xiyaamati karog bis pinci mu ni ñooñ danañ jooy yàgg yowmal xiyaam ndax lan ndax dañoo xam ne perte nañ ñoom sax danañ dem ba wax ne nasalullah ñi ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala ñeel na ko an yuwaafiqnaa mu dëppale ñi li tabaa sunnati nabi naa ñi topp sunnay muhammad safina ki nga xam ne mooy rambo wa sayidina ki nga xam ne mooy sang bi muhammad ñoom dañu ngi doo xam ne muhammad sang la ñi ngi ñaan yàlla nag ngir lan yàlla dëppale leen si aduna ñi topp sunnay muhammad yàlla na aduna kay fi ne jeex na ngeen jeexee noonu la aduna jeexee suuf raafal naa ko asamaan raafal naa ko tey kay allahu waahidu xaar yàlla kese fi ne dara amatul léegi nag lan mooy seen fay mooy pang leen yéen ñëpp yóbbu safara ñooñ mooy ñi nga xam ne dañoo sànkoon seen dund gi si lu du topp yàlla kon li nga moom bu gannaaw bi nga xamee ne wax na li nga xam ne moom la mukallaf bi di def tere li nga xam ne moom la lay digal ak li nga xam ne moom la lay tere dafa ñëw si mujjanteel gi nga xam ne fa la fiq gi war a tàmbalee daf ka jàngale xupp nit ki ndax yàlla téeréem bi nga xam ne taalif na ko mooy alquran lii da see xuppaate lii mu bigleyaase lii da see bigal nit ñi aljana lii mu xupp nit ñi safara kon moom itam bi nga xamee ne gannaaw bi nga xamee ne pare na si li nga xam ne moom lay digal mu kalaf bi ak li mu koy tere da koo xupp
ngir lan ngir mu soññu boppam si ndigali yàlla yi soññu boppam ci tere yàlla yi ba ko bu paree nag mu doog a tàmbali téere bi dëgg-dëgg nan ngay def ba mën a laab nan ngay def ba mën a dindi sobe si sa kaw nan ngay def ba xam farataay njàpp nan ngay dem ba xam farataay nga ni li julli yëpp ak li yàq njàpp yëpp da koy jàngale bu pare téere bi dëgg-dëgg mu ngi doog a tàmbali foofu insha allah waaye loolu suba lay tàmbali wa axiru dawaana alhamdulillahi rabbil alamin